invité yi Moussa ak jabaram tudd Suzanne ñoom ñaar ñu ngi jógee dëkk bu ñu naan Hollande alors pour la première fois en Europe dañuy amal benn festival boo xamante ni compétition la ñu tuddee ko Sabar Challenge alors Sabar Challenge nag ñu ngi koy préparé ca Hollande Moussa ak jabaram ñu ngi leen di nuyu bienvenue welcome. Merci dankjewel. Merci. Alles goed? Alles goed. En met jou? Ik ben goed. Ah, yaa ngi wax Hollande. maa ngi koy wax bu baax. Très bien. yow yaa ngi wax wolof. tuuti rek. ah tuuti maa ngi jàng wax wolof. loolu baax na alors yéen a ngi jógee Hollande. waaw ñu ngi jógee Hollande actuellement Hollande yëpp ñu ngi waxtaanee Sénégal parce que festival bi yéen a ngi ko tuddee Sabar Challenge compétition la. lu tax ngeen defar ngeen organiser loolu. waaw lu tax ñu organiser ko mooy danoo gis maanaam nasaraan danoo intéressé trop ci africaine culture. léegi ñu ne pourquoi pas ñu def comme genre Oscar des vacances. tuddee ko Sabar Challenge. léegi Belgique day ñëw Finlande day ñëw Amsterdam. léegi nasaraan yëpp dañuy dajale su ko defee ñu compétir. léegi Hollande bi nag ñoom ñoo ñu financé xaalis pour ñu def ko. c'est bien ça. waaw ñu bëgg rek Sénégal daal di koy ñu daal di koy amal importance ndax c'est la première fois en Europe. d'accord d'accord sa jabar nga àndal. yaa sama jabar la àndal. mën na expliquer ci wolof lan moo tax Sabar Challenge. wolof in Sabar Challenge. wolof. ja non. c'est un peu difficile. dafa metti alsjeblieft. waaw Sabar Challenge dafa neex. ok alors compétition bi kañ lay commencer ak naka la fecckat yi mën a def ba inscrire ci pour mën a dem compétir. ci dëkk boo xamante ni du Sénégal ku ne xam na ko muy Hollande. ci ay kanamu nasaraan compétition boo xamante ni culture Sénégal la ñuy concours kañ la ak naka la affaire bi di dem. waaw bii passé dañ ko defoon ci juin bi. mais ñi ngi koy datewaat ni pour mu doon fin avril le 29 avril ba 1er mai. léegi nag pour bokk ci da ngay dugg ci website bi ñoom xam na ni ñuy def ba bokk ci. léegi bii nag ñu ngi invité woon Pa Moussa Sonko moo ñëwoon nekk ci jury bi. moom ndeysaan moom mooy sama idole. ak Issa Sow benn ancien soprano danseur. léegi pour bokk ci nag c'est pas difficile ndax gars yi au niveau international. ndax fecckat yëpp ñi ngi fu ne di joxe ay cours de danse. am na nasaraan yoo xamante ni dañuy fecc ngir dindi seen stress. am ñoo xam dañuy fecc ngir bëgg a wane ni. dañoo bëgg Sénégal. am na ay nasaraan yu ko mën ba di ko jàngale. léegi am na ñu ko mën ba di ko jàngale léegi pourquoi pas ñun ñu dajale nit ñi man li ma ñor rek mooy dajale doomu aadama yi. pour ñu bëggee foofu noonu ci Amsterdam mu doon central boo xamante ni fa la ñuy gisee compétition bi. d'accord ban date la. ñu ngi koy def 27 avril ba 1er mai. d'accord moom la 2017. 2017 incha allah d'accord bon ben ñun en tout cas kontaan nañu yéen a ngi Sénégal pour combien de temps. ñi ngi Sénégal pour 2 semaines. et danoo bëgg sax Ngoné Ndour bëgg a tuddee sunu bi ñuy waaj a defaat. pour mu joxe trophée bi. waaw ñi ngi war a def sa démonstration incha allah loolu bëgg ni seen petit gallé. ba pare bëgg tamit moom bu bëggee tamit xale bi nga xamante ne mooy gagné seen petit gallé bu ko neexee moom mu ñëw ci suñu festival ba. def démonstration loolu tamit dañuy neex. incha allah en tout cas ñun kontaan nañ ci loolu El Hadj Sénégal am na ambition de. waay te nag réew boo ci nekkee. ak foo mën a nekk da ngay am ambition. lii mu def nii c'est une première. nga def ko nag ci bitim réew. loolu nekk na loo xam ne lii Sénégal yépp war na ci kontaan. ñëpp ci war a jàppale. wallaahi wallaahi 2017 daal boobu daal Baye Cheikh. kooku daal dëgg te tamit ba pare nga bëgg ko jagleel Ngoné Ndour. mu nekk nit koo xam ne nitu culture la. nit ku baax la. crédible na. yiw na kooku tamit daal dëgg sa choix tamit choix bu am solo la. waaw vraiment ñu daal bëgg nañu ci yow. voilà bii mujj mën nañu xool sax image en même temps li ci am solo mooy bëri na ci ay nit yu nekk ca bitim réew di fësal bu baax drapeau bu Sénégal c'est jamais évident surtout ci ay dëkku tubaab nañ ci xool extrait et puis juste après ñu jeexal ak Moussa ak Suzanne. lu ma wax yéena fu ma jëm yéena ñi ma bëgg ñan la ni ma mel yéena ko waral daal ci Sénégal dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal ju junñe kësin dëggal ma bësin bëgg naa leen ni ngeen di bëggee noonu lay bëggee ni ngeen di solo noonu lay solo yéen fi ngeen dëkk foofu la dëkkee bëgg naa leen
ngeen may seen tuumal foofu lay jubal di ko jubant bëgg naa leen ni képp ku sew moo ma gën a wax ju sew ni képp ku sew moo ma gën a wax ju sew képp ku sew dafay dundal bëgg naa leen voilà donc ñoom ñu ngi noonu festival boobu nag concours la muy am Amsterdam ñu tuddee ko Sabar Challenge merci Suzanne Dankewel merci Moussa ñu ngi leen di gërëm bu baax et puis dinañ ñëw incha allah jàpp ci incha allah Inch'Allah. jërëjëf Merci à toi. Thank you. Thank you. Merci. Oui.